wala rahman bu la neexee itam tur yi rafet am na ko bu la ci neex nga woo ndeysaan kon ismu saat bi mooy allah bokk na ci li ma ci gën a yéem sëriñ bi daf ni du'a istajaba allahu bisran li muhtadi wa ubdi li waccillahi haqqan li muhtadi te mooy dañuy istajaaba wuyu na allahu yàlla du'a yi sama ñaan bisran ngir bégale ko li muhtadi ñeel aji jubal ji muy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam li mu bëgg yàlla da ko cee fekk si ngir bégale ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo tax mu ne wa ubdi dinaa feeñal aqan dëgg li muhtadi bi ngir ku bëgg a roy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga xam ne nii la daan defe xasida nag damaa bëggoon tuuti rek nga da nga laaj Abdourahmane wala ñi ko jàng waaw ndax am na ci loo xam ne dama koy bàyyee ko def bala muy yaakaar ni maa ko formé def ko ci seen bopp waaw jërëjëf ndax daf leen koy laaj ndax bala ñuy yaakaar ni kan la Abdourahmane la defe naa Ahmad Sarr a ngi ci ak Fallou Ndiaye ngi ci ak Modou Samb ak Mor Ndiaye ak Mor Ndiaye tabaarakallaahu kenn rek yéen laa koy laaj mais kenn ko ci tontu lu waral biñ leen joxee ngeen jàng ngeen jug taxaw joxal ma ko micro bi mën ngaa jug taxaw jógal taxaw yow mi koy tontu jógal taxaw mooy kan Abdourahmane Sarr waa kay a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi zil ghufraani wal karim summa salaatu summa salaamaani abdal xalqi kullihim ala allazi saada fil harbaa'i wal hajam muhammadin xayri xalqillahi albahim ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci Seydina Muhammad ñi ngi ziyaar mu ñëpp di nuyoo bi ñu waroon nuyoo suñuy jëwriñ nuyoo nañ ko kon yóbbaale ñu waaye ñu ñëw rek ci sëñ Kabir li nga wax njàng mi moom xasida gi ñu doon jàng mooy midaad yi li waral taxaw gi it dañ ciy am ndigal waaye ndax Serigne Saliou mi nga xam ni lépp lu ñu xam ci moom la ñu ko xamee moo ci joxe ndigal te it wax li tax mu joxe ci ndigal dafa mas a wax ni Serigne Touba ci boppam bu daa jàng xasida ci boppam moom day taxaw est-ce que mag ñi nga xam ni it moo leen tànnaloon boppam ñu di ko defal buñ ko daa jàng dañuy taxaw daan ne toog gii ngeen judd yem ci fekk leen ñuy toog la leen ko yóbbee dañoo mage ba mënatuñoo am kàttanu taxaw ñuy toog ndax yéen a juree loolu nag day tegtale ne kon ndaw boo ko doonee te it am kàttan xam ni am nga kàttan war a jàng xasida da ngay taxaw ndax jaamu yàlla sax boo ko seetee liñ ci gën a bëgg mooy bu dee julli la taxaw lañ gën a bëgg ci julli gu ne boo amee ngànt nga soog a seet ya ca des waaye noonu xasida nag day jaamu yàlla kon kuy jaamu yàlla taxaw gi bokkut ak kii toog waaye ginnaaw ndigal loolu it nga xam ne sëriñ bi moom moo ko seete noonu nettalee na ko noonu ci sëriñu mag bi ñu nit taxaw googu moom la ñuy saxal te it képp ku nu mën a digal ne la booy jàng xasida ngay taxaw day lu war ndax ndaw moom buy def dara da caa war a sonn dëgg la ay sëñ Abdourahmane Sarr Abdourahmane xaaral bala ngay toog kon daal taxaw bi yéen a ngi ko royee ci ku tedd ki Xaadimu Rasuul ak ki ndigalu Cheikh Salih Mbacke fa tabaarakallaahu kon toog bi ngant lay doon kon ngant boo amee ngantal taxaw nga mën a toog waaw kon waaw loolu am na solo beneen bi ci topp mooy ni ngeen koy doon yëkkatee kenn rek mooy dëbbee ñi ci des ñëpp topp ci te car macha allah bu ñu amuloon ay micro sax da ngay yaakaar ne dañu teg ay micro loolu ndax da ngeen koo préparé di ko répété wala daal loolu lan la daal bëgg naa nga dikk ji waaw ba tey ñu ñëw ci ndax ñun duñu sos dañuy doxee ci ndigal ndax li aram nan baynal fadil wal mafdul nit ki li mu tànn ak li ñu ko tànnal du bokk dëgg la ñun li ñuy def dañu koo tànnal te liñ la tànnal njuumte da ci dul am ndax même bu ci juumte amoon yow juumoo kala ko tànnal mooy juum waaye moo tax ñun li ñuy def nii lépp rek ñu ngi ko teg ci kaw ndigal ñi ko doon jàngal sëriñ bi daaj yi ñoom ñoo ko doon jàng daaj bi boo seetloo ñett daajin yu bokkul lañ ko jàng waaw ndax sëñ Mut Sàmb dafa ñëw ci dëbbe boo xam ne sëñ Yuusu Ndaw moo ko defoon te sëñ Yuusu Ndaw moo bi ma doon jàng it moo ko def bi sëñ Moor Njaay doon jàng it moo ko def liñ ci jubloo leeral nag mooy dañoo bëgg leeral ne ñetti daaj yu bokkut daje na ci xasida boobu te kenn nit a ko defoon ñu nit ñu jële ko ci moom ñun kenn ku ne mën nga yëpp waaye dañuy def bu laalee ci bii laal ci bii ngir jàngale ci lu baree bari moo tax ñu defee ko noonu waaw jërëjëf sëriñ Abdourahmane Sarr macha allah kon loolu defe naa leer na kon da ngeen koy daje di jàngandoo xasida parce que gis naa ni yéen ñëpp ko mokkal xasida gis naa ni yéen ñëpp ko mokkal maanaam kuréel gi da ngeen di daje di ko jàng wala kenn ku nekk daa am lu la sas nga yóbbu ko soo paree ñëw tari waaw ñun waaw lii dañ ko répété yàgg na ndax dañ ci maanaam mën naa ne rek dañoo judd rek yaru ci
xam nga arab dana man sabba ala sayin saaba minhu saaba alayhi maanaam nit ki saabu màggee ci dara dina ci bijjaaw dëgg la lii nag dañuy weesu bijjaaw li man maa ne man saaba ala sayin nag maata alayhi ñun lii dañ cee fas yéenee dee insha rabbi waaw insha Allah dañ koo répété noo xam ni yàgg na maam danoo judd rek di jàng xasida ba toll nii ba bi ñu demee ba xàmmee it sëriñ bi wan ñu ñi ko doon jàngal sëriñ bi ñu koy royee ci ñoom di ko royee ci ñoom ba fii may toll nii fii ñu toll nii ñu ngi wëy di roy ñooñu yi lañ doon def ñun moom lañ toppaat di ko roy dañuy daje ca daara ja nag ñoo nekkoon di jàng ñëw ba fii it continuer noonu di daje Touba Parcelles kër Serigne Cheikh mu Serigne Saliou samedi bu jot foofu la ñuy daje di répété bi nag kenn du jox sama rompaas ku ne da ngay jóge fu ne ñi danañ jógee Ndakaaru ñuy ba Tëngéej fu ne la nit jóge ñu doxal suñu bopp def ak suñuy moyen ba egsi bu ñëwee toog ngir jëmmi sëriñ bi nag ndax moo ñu ko tànnaloon te gis nañ ci njëriñ bu ñu toogee répété ko ba mu mokk ñu daal di jël geneen répété ko ba mu mokk daal koy liggéeyal ko ci lu barab yu mel nii ak yeneen i barab rek jërëjëf waay jërëjëf sëriñ Abdourahmane leer na kon loolu jar naa sargal de waaye na ko ñëpp sargal waaye macha allahu rabbi macha allah ñuy sargal donc ngay tarbiye waa kër sëriñ Salih Mbacke bu baax a baax ci wuy si bi ñu wuy si def mobilisation ànd ak mag ñeek góor ñeek jigéen ñeek ñëpp rek tabarakallahu kon sëriñ bi dafa mel ni damay dellusi ci yow jërëjëf xam nga ndeysaan sa maam Modou Ngom ca Thiès dafa ma wax bu am solo nee na mais ki daw ba ak kii doog a départ buñ bëggee ànd du sotti waaw ndax Abdourahmane da cee leeral loo xam ni man daal ndaw ñi gën naa ci xamiwaat Sëñ Saliou ndax lii moo wax nii li may yàgg ak moom yëpp maa ngi door a xam ne xamee na ko ibaadaat yi diine dani lu gën a metti moo ëpp tuyaaba ci ibaadaat yi boo xoolee nodd sax dañoo sib ku toog di ko def dañ naan la na nga taxaw te boo mën a yéeg ci kaw manaara ba nga def ko julli tamit noonu la boo amee demee ba am ngan toog ci suuf ñu fay la xaaju kay taxaw moo tax kon nii mu ko waxee rek la demee xëy na ngir bëgg gën a leeral waaw man daal lii moom xam naa mën nañ ci xamee Sëñ Saliou bu baax a baax a baax lii ci xasida yi ndax xasida mooy ruuxuk sëriñ bu ne day mel ni lim bëgg lim yëg ci digganteem ak yonent bi lim bañ liñ ko may lépp da koy dëxëñ ci xasida yi leeral ko ci moo tax daanaka ñoom seen ismullahil ahsam ci lañ koy def tawassulaat yi la ginnaaw biñ ñu yaree ci alxuraan yar ñu ci sikar li ëpp solo nag mooy lii moom daa am lu muy def ci nit moo tax damaa xamul nag ba xam da ngay laaj wala da ngay jàll ci alxaaji wala Mor Ndiaye non dañuy ñëw ci yow ndax bëgg naa daal nga dikk ak ñun ndax dañu ne doo ngay tarbiyee Sëñ Saliou waaw léegi nag am na li waral loolu nag waaw li ko waral mooy donga baatub wolof la boo xam ne arab tilmis la koy wax tilmis mooy donga wala ñu koy wax élève tarbiya gi mu laaf nag mooy bu ñu yar ki ko yar itam daa laafaat Serigne Saliou mooy moo ko yar ci moom xam nga ku ne am na nooy yari nit wala nooy tàggate mbir waaye dañoo wax ne xale yii ñuñ yar lañ ñoo xam ne ki leen yar mooy Sëñ Saliou Sëñ Saliou nag boo ne xeet tuuti mën naa la leeral ci ni daan yare loolu laa bëgg wax yar nag boo seetee ni liñ koy def li ci ëpp solo mooy xel dundal ko ci xam-xam nga xale yi la ñuy jàng mokk luñ ko kii ñi doon jàng alxuraan ñii mokkal nañu alxuraan jàng xam-xam jàng xasida kii njëkk a dëbbe mooy Mët Samb mi ngi dëkk Caaroy kii ci topp mooy Abdourahmane moom itam mi ngi dëkk fële Mor Ndiaye mële moo dëkk Yëmbal xasida gii ma yor moo ko bind day jàngale alxuraan te gis nga ni mel nii boo gisoon daanaka doo xam lu muy nuru loolu nag mooy nit boo ko tàggatee yaram wi li ngay gis ci kaw boo jaxasoo moom la ca biir a koy dàq loolu la ñuy def ci ñoom lu ñuy feeñal rek la ca biir a ko gën a yéeme dañ ne nit yonente bi sallallahu taala sallam daf ne jihaad jeex na bañ ci am ndigal benn jullit bu xeex ak benn yéefar da koy man dëgg la fukki jullit yi ne day man téeméeri yéefar téeméeri jullit yi ne day man julli yéefar léegi nag dañu li des mooy xeemeem loo guerre bi des mooy xeemeem loo nit ki lu baax li nga nekk ba mu dugg ci moo waral lii boo xoolee nii da nga koy bëgg waaye boo jaxasoo ak moom da nga koy gën a sopp boo dëkkee ak moom nag doo ko sañ a bàyyeti loolu nekk ñoom kon buñ ne donga buñ yar mooy koo xam ne yar nañ ko ci coona yar ko ci xam-xam ba noppi dundal ruu ci jaamu yàlla ba mu miin ko ba du ko sañ a bàyyeti bu fekkee bëgg naa nga ñëw ak ñun ci ku tedd kooku di Serigne Saliou Mbacke li ngeen fekkee ci dundam mu lool bu doon loo xam ne day des ci yéen dew jeexital ba keroog ngeen koy fekk yàlla na yéex lan ngeen ci mën a indil yaa ngi laaj lu jafe bari na ñu koy tudd fi toll koo dégg mi ngi tudd Sëñ Saliou yàlla day laaj nituk jamono ju ne ëllëg noo def ak sa jamono mu doon ko fees dell jamono saa boo ubbeeb télé yaa ngi gis ko naan Sëñ Saliou ba mu ne nangam ak nangam di waat nit ñi nag adduna bi leen a ñor ba ca lañ joyal jëmale boo seetee
ñi ëpp ci niti àdduna yi ci karaama lañ ko jëmale waaye doxul woon ci lu mel noonu ma leeral la li am xaqiqiyan doxul woon ci yooyu télé boo seet di nga gis ko naan garab gi mbaa sëñ Saliou ma ne woon nangam mbaa nangam ak nangam loolu dañ koy wax ngir xam ne dox na ñu koy wuti àdduna buntu magasin boo gis itam yomb nañu bind sëñ Saliou wala xel ko wala laafale ko lu mel noonu yàlla la saxoon wan àdduna ginnaaw yàlla nag boo ko jubloo wan àdduna ginnaaw boo demee ba mu gërëm la day jël àdduna ni la toppal sama jàmm bi moom moo ñu nettali woon ni ñu sëñ Saliou dama leen di leeral sëñ tubaab bi li leen boole ndookaa la ñu ko doon leeral mooy bi ñuy tere bay gerte gi di ko jariñoo xamal ñu ne ñu tarbiya sëñ man dumbe laa ci def yaruwaay sëñ man dumbe xaban moom sëñ Saliou ko wax waaw moo ko wax li tax nag mu wax ko mooy sëñ man dumbe téeméer yu mu daan jox sëñ tubaab bi mu fi nekkee bi mu ko gisatul ñaar téeméer lay dajale di ko jox sëñ Modou Moustapha te du ca jariñoo dara ni ma nag li ma ni ñu li ñu leen bëggal li ma bëggal sama bopp laa leen bëggal damaa bëgg bu ñu liggéey te ba noppi nañ jël lépp joxe ko addiya nañ ko jox ngir yàlla tax moom nag bind na ni man kaana lillahi kaana allahu jalla lahu wa man tawassala bil maahi lahu xubila yàlla yi kese bu la ñoree yàlla day jël lépp rafaatale ko mooy di nga jariñu at ma sëñ Touba baree gerte mosu koo dégg sëñ Moustapha Saliou woo ma ko laaj moo ni ndax mos ngaa dégg ñu ne la at ma sëñ Touba baree gerte wala dugub wala bam baree nag te àdduna bépp wuy si ko yàlla la jublu yàlla ubbil ko buntu yëpp maanaam sëñ Saliou nag kon bu ñu la waxee ci wàllug yar moom mi ñu yar bu ñu lay wax dani moom wàllug yar mi ngi ci joxoon kooku nangu googu ñu nangu loolu nag moo tax lépp fekk si ñoo bari na lu ñuy wax loolu waaye li am solo mooy jàng alxuraan jàng xasida ba noppi sax ci liggéey ñii ngay gis ñii xale yi ngay gis nii tey bu ma soxlaa ni damaa bëgg xel comme ñu def fa nangam ba keroog bi ma ko waxee daanaka fi ma toog mën naa fa amee lu ëpp million ci ñii ngay gis benn xale dama cee wax ni ma mën naa nangam wax ma lu bari ma ne ko foo koy jëlee mu ne ma ay xasida lay bind di ko wecceeku ci Allah sasoo ci loo xamante ni si bari nañuy liggéey ci fonctionnaire yi ci loxoom moo ko bind mool ko ba noppi wax ni gis nga comme xasida gi nii nga xam ni mën na ci lu baree bari loo xam ni daf koy def kon yarub sëñ Saliou mooy dalay yar ci xam-xam yar la ci liggéey moom ci jëmmam ji nag daa am lu nekk ci moom da nuroog yonente bi sallallahu taala wa sallam yonente bi daf ne woon daf ni moon man la yàlla njëkk a bind mujj maa yónni kon maa gën ñi njëkk ak ñi mujj di ndamu taxoon ma di ko wax sëñ Saliou sëñ Touba ko jur fekke naag moom liggéeyal ko ci ku sëñ Touba jur liggéeyal na la ba am sa ngërëm ba noppi bi ñëpp demee tamit mu jëflanteeg taalibe yi ak seex yi ak sët yi loo xamante ni si kenn mënu koo jëf la moo tax li mu am ci ngërëm bari na lay dëgg xam ko rek ak defar la wax ma laaj nag ñu jëflanteeg waaye jërëjëf waaye sargal leen sëriñ bi bu baax a baax ndax tey fi ñu toll boo jàngatoon ñii rek di nga ci xamee lu rëy waaye nag nitu yàlla da koy xañi pexe dëgg la yàlla ab yonent bu koy yónni da lay xañi pexe nit ñaa ngi nii noonu yaa ngi nii naa la musal ba dara du la lor léegi nag yaay jànkuwante ak ñoom daanaka ñu ëpp pexe nag dañoo mën a doy waar lool dañuy wax ba nga jàpp ne ñooy waa kër sëñ Saliou ñu waaye fekk ay pexe leen ko may rek dafa man kaana laa bay ni mi rabbi ndax sëñ Saliou nekk na ci xolu jaam yi noo xam ni pour naxa ci nit dana yomb dana yomb nag waaye moo tax lii nga leeral àdduna daa tëradi am na ci solo lool moo tax ma bëgg lii ngay gis yàlla xam naa da ngaa baax évité ñu ci waaye jaraloon na may million ngir li ne ci ñun nu ñuy def ba nit ñi jot ko di ko ci roy ndax ñu amaat ci beneen tuyaaba te xam ne lii macha allah moom daal li nga indi mooy tarbiya li nga indi mooy liggéeyal nitu yàlla li nga indi mooy jaamu yàlla doon ko roy ko ci ku tedd kii di Cheikh Salih Mbacké mi nga xam ni léppam man yàlla dimbali na ma ba jàkkaaroon ak jëmmam ju tedd ji ci këram bi ci Touba fa tabarakallahu loolu yàlla defal nañu ko ak Serigne Cheikh Tall ak Serigne Cheikh Kandji Serigne Dame Ndiéguène ñun ñett ñi ñoo ko àndoon bisub alxamis tabarakallahu ca tàkkusaan ndeysaan ba mu génnee boot loxo ya noonu mu daan doxe ndeysaan ñu topp ca gannaawam léeg-léeg mu dox taxaw gestu xool ñëpp ndeysaan xool ñëpp daal di jiituwaat ndeysaan ñu di ko topp ba ci biir kees ga am nga dimbal ba taxaw fay tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu may xool ba ma daaneel mu muuñ ndeysaan daal di jël kaamil bi noonu mu ko daan defe di jàng ba yàgg mu jël kurus gi ba yàgg ne ñaanal naa ñëpp wallaay Mbàkke kon ñaanal naa ñëpp maa ko dégg ñëpp a jot ñaanal naa ñëpp am nga la jëf barakallahu kon su ko defee bu ngeen ñëwee nekk ndongay tarbiya Serigne Saliou wane yar bi ngeen wane bi ngeen fi toogee ba léegi lu dul yëkkati xasida jibu fi kenn newul war a toogee fi war a waxee nii loolu nag tarbiya la ma bëgg rek bala may ñëw ci loolu gis naa tam ni ci wàllu liggéey tarbiya na leen ci ba kenn ku ci nekk dégg nga xale bi li mu wax léegi ne la sasoo ma lii nga ma sasoo dafa tuuti ne bëgg nga sasoo ma lu ko ëpp nga ne ko foo koy jëlee mun la am naa ay pexe te lépp di lu neex yàlla mooy kii doon dëbbi ndax damaa bañoon mu def ci leneen waaye mu ni ma am naa ay pexe ma laaj ko mu ni ma nii jërëjëf te loolu mën a sottal lu bari loolu mën a sottal lu bari
kon dama bëgg a ñëw ci Serigne Fallou Ndiaye wala Fall kii ma jàkkal ci wàllu liggéey. sëñ Xaadim Gueye. sëñ Xaad Fallou Ndiaye waaw sëñ Fallou Ndiaye ñu joxal ma ko micro bi. jox ko micro bi sëñ Fallou mu dikk ak ñun ci leeral ni leen sëñ bi yaree ci wàllu liggéey ba kenn fu ci nekk yaa ngi sant yàlla te soxlaa woo kenn lenn ci barke Cheikh Salih Mbacké sëriñ bi nga dikk ak ñun ci loolu. salaamaaleykum sëriñ Kabir. waaleykum salaam. maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp. tey siyaare ñëpp di jiital ci siyaar bi borom kër gii di Sidi Lamine Niass. di ñaan suñ borom dolli ko ndimbal dolli ko it mucc ci liggéey yi mu nekk. di rafetlu nag jataay bi bu baax a baax a baax ndax bu ñu ko mënoon di am saa su ne ñu jël waaye nag fàttaliku sëriñ Saliou bu ñu ko mënul bis bu setit bu ñu ko mënul weer wu ne it bu ñu ko mënul at mu ne benn yoon sax baax na. wallaay dëgg la Mbàkke. ndax njariñal kese la lu àndul ki lor kon sant nañu bu baax bi ci sa xel demee ba nga taxawal jataay bii di sant nag it suñu jëwriñ ji xanaa ndeem teew na am na lu baree bari duñu ko sañ waaye comme ndigal la duñu ci mën a ñàkk a wax. dëgg la leeral tuuti rek ci ne Serigne Saliou ay yitteem yépp moo doonoon liggéeyal yàlla. liggéeyal yàlla mooy sos daara yu baree bari yoo xamee ne tey ëpp na 20 fukki daara. te daara ju ne la fa nekk di mbooloo mu bari moo xamee ne ndey fekku ko ca bàyyi fekku ko ca. mooy dëkkal mooy dundal mooy faj kenn ku ne ci ñun ñii nga gis. ba ñu fay dem xale bu tuuti lañu. am na ci ñoo xam ne ba ci man mii bi ma fay dem mënumaa sol yére. ndeysaan. booba ak tey mbooleem lu war ci man moo ko def. kenn ku ne ci ñun it noonu yi la demee. sonn na ci ñun sonneen boo xamee ne ndey fekku ko ca bàyyi fekku ko ca. te loolu dara taxutoon mu koy def lu dul liggéeyal Serigne Touba. kenn ku ne ci ñun ñii it. moo la gannaaw bu mu la sonnee ci yow sonneen boobu nag yara ngi ci biir jàng ngi ci biir ñii ñëpp jàng nañ alxuraan jàng nañ xam-xam jàng nañu xasaayit ci biir jàng googu it mu leeralaat ñu nañu nag jàng képp doyut leeral ñu ne ñu nit dafa war a liggéey yor boppam yori waajuram loolu ci la ñu yar liggéey boobu nga xamee ne nag ci la ñu yaroon ca daara ja bi ñu dikkee fii kenn ku ne ci ñun tàllaloo sa mbokk loxo tàllaloo sa xarit loxo lu dul ne da ngaa am pexe yamu la jàngaloon ca daara ja ak jom yamu la fa wanoon moom nga nekk ci dëkk bi bay liggéey di faj say aajo te ñaanoo kenn moo tax sant nañu bu baax bi nga ñu laajee ci loolu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mii fi nekk it loolu mooy ay tànkam dafa doon koo xamee ne doxinu Serigne Saliou rek la yor saahiran wa baatinan boo gisee kenn déggu ko ci dara kenn xamu ko ci lenn lu dul liggéeyal Serigne Touba mooy ne Serigne Saliou noonu lay yare jàngal la yar la ba pare xamal la ne nit dafa war a liggéey yor boppam yori mbokkam kon nag sant nañu bu baax a baax ba mu ñu jàngalee loolu ñu wëlbatikuwaat te it njàng moomu it ñu di ci jariñu bu wér sant nañu bu baax ci laaj bi nga ñu laaj di am mbégte bu baax tey ñaanit jataay bii ci barkeb Serigne Saliou yàlla na ko suñu borom def muy ay ngëneel ak i xéwal ak mucc ñeel béréb bii jërëjëf jasaakumullah jërëjëf tabarakallahu sëriñ bi ci leeral yu am solo yooyu macha allahu rabbi xam naa damay ñëwaat rek ci sëriñ Abdou Ndiaye jëwrin moom tam mu dikk ak ñun ci tabarakallahu fan yi mujj yi ngeen dund ak ku tedd ki di fàttaliku ne xam naa xale yi dañ may xaw a ruus ci waxtaan wi ba dema ci sedd te ma bëggoon ñu leeral bu baax ndax ñoo ci yem rek sëriñ bi fan yi ñu dund ci mujjantal moo yu njëkk yaa yem rek nit ku baax jamono du ko soppi bu amul dërëm ak bu amee milliards yem ci moom allahu akbar li tax yoroonu jamono mucc woon ayib xaritu démbam ya ba mu yó ba nga xam ne àddina wuy séegoo ak bi mu wane xalifa général di murit ñoom la amaat soppi àndandoo day waral soppi doxin dëgg la xam nga ñu bari dañuy wuti xarit di ànd ak ñoom di kurkuré ba am dara dara leen fu nu ñukk wut xarit yoo xam ne yéen a bokk liggéey mbaa ay mag lañ yoo xam te xaritu mag ak ko am alal du sell moo tax sëñ Saliou daan wëri nit démbam yi di dama ko gëj a gis wala lu tax mbaadu lan moo tax sallahu xataay bi de bu mu tee nga ñëw nangam ak nangam nan doon doxi bu njëkk bu mujj rek lay def bu la gisee li ko gënal mooy na nga jàng alxuraan ba mokkal ko moo gën inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam alxuraan nee na boo bëggee jub xocc te doo am benn rëq-rëq sukkandikul ci moom moo ko gën a loon beneen bi ci des nag mooy
xasida yii nga xam ni mooy mbindum sëriñ bi comme nii ko xale yi def noonu mu daan def rek la daan defe amul soppeem amul soppandi leneen loo dégg nit wax ko rek xamal ni moo ko taawil ci bëggam comme alxuraan ni mu demee rek ñu bari dañuy seet leen ci gën a arrangé rek ñu tekkee ko noonu waaye daal dëgg ji laa lay wax ni la mooy lii lenn rek laa lay xamal ni ñii wax nañ ko da daan jàngale ak yar boobu nag yaakaar naa ku tudd sa xel dina nekk ci bay waaw ñu toll boo gis Sëriñ Saliou ñëpp dañuy yaakaar ne xel kom rek la am ñoo fa nekkoon ak moom ba nëgë ni ñoo fa nekk ku ko wax nag dana jaaxal ñu bari ndax daa am xale yu fa ne ñun ña fa nekkoon xam nañ bu baax la fa ne trace bi sëñ bi bàyyee ñu na innahu la zikrun laka wa li qawmik alxuraan yàlla da ko wax ni yonent bi ni ko xamal ni mbateef bii yow la waaye yàq saw ñooñ yéen a ci bokk yam te ëllëg dañ leen ko laaj damaa gëm ni sëñ Seex ni ko tool yi waree noonu la ma waree man Abdou Ndiaye war naa di seet lañ soxla ma koy def bu ñu amee liggéey lott ca war naa koo def tëj sama kër noonu tamit la ko ñii di defee ñii ma àndal ndeysaan ñii ma àndal ba tey noonu la ñuy demee loolu tamit du bëgg-bëgg waaye sëriñ Seex moo ñu ko ndigal la moo ñu xamal ni ñu junudul ixtiyaat lañ moom la ma wax junudul ixtiyaat mooy soldat yoo xam ni réservé lañ ngir bu ñuy lottee ngeen ñëw engagé kon tamit nag maa ngi leen di dénk ni leen loolu moom ndigal la moo ñu ko wax ba tey nag noonu képp la dunduk Sëriñ Saliou ci fanam yu mujj yi ak yu njëkk yaayam nam daan doxe lay doxe booba la gën a mën a jaamu yàlla comme nam ko daan defe booba la gën a bëgg lu baax comme tey jërëjëf moom daal junñu nga Xelkom junñu nga teg am na yeneen tool yu dul Xelkom waaw waaye Xelkom moo ci gën a siiw jaat siyaadatu am kunin arda Serigne Touba biha wal baaxi ndeysaan maanaam daa dooleeku rek waaye 93 lañ ko sanc te Sëñ Touba ba mu doo Sëñ Saliou ba mu amee juróom-ñaari at la sanc daara moom lañ gën a xam waaye nag mooy daara yi mujj ñii ñëpp jaar nañ ci yeneen daara yu bare bare ndeysaan tabarakallahu jërëjëf jëwriñ Serigne Abdou Ndiaye ci leeral yu am solo yooyu ngay indi ci ku tedd kooku di Cheikh Salih Mbacké yàlla na yàlla dolli ay leeram ci barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barke bàyyam bu tedd ba Xaadim Rasul radiallahu taala anhu ci barke magam ñu tedd yeen ndeysaan nuyu bu baax Serigne Moustapha Saliou tabarakallahu di ko ziar bu baax a baax tabarakallahu kon su ko defee damay dellusiwaat ci njàng mi rek xam naa du yàgg waaye ngeen dikkaatal nu ci genn xasida comme ni ngeen nekkoon wala ngeen tegaat ñu feneen foo xam ni danañ fa gën a mën a toog tabarakallahu kon mbokk yi ñeer yéen rek la ñuy déglu ci njàng mi bala may dellusiwaat ci waxtaan wi waaw jëwriñ bismillah نعم نبي ورسول نعم الذي جاد بزول واو لنا بربي جميع من ذكره والأغاني نعم نبي زارد
كتاب ربي الكتاب النار
الختام